bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. Café Touba Soxna Ami sell neex te wóor ñu ngi nekk route nationale Kër Mbay Fall en face mur Poulailler seen numéro 77 427 86 21 wala 77 508 33 23 jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحاب الكرام نجوم المهتدين وخير خديمه mbokki taalibe yi topp sunu jotaay bii di yóbbalu koor ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baalaq di leen baalaq ñaan suñu borom do defal ñu tawfeex ñu ngi jiite suñu nuyoo suñu ñaan di ñaanal yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi ba mbooleem lu mu naan liggéey borom Tuubaa mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom waaye noonu lañ koy ñaanalee mbooleem ñi topp suñu jotaay bi waaye rawatina Sëriñ Mor Dieng mi nga xam ne mooy saytu liggéey bi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaarawaat bu baax a baax di am mbégte bu baax dellusiwaat sunu jotaay yu am solo yi tey nag di sunu jotaay bi nga xam ni moom la ñu fas yéene yëkkati jotaay yi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ñu yàgg a fekke weeru koor te yàgg ko ànd ak yéen kon mbokk yi dañuy santaat yàlla mi nga xam ni may nañu ñu màng weer wi ba tey ñu am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent suñu borom dogal ñu war koo séentu buñ ko gisee daal di wari buñ ko gisul mottali fan yooyu ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale woon daal di waxoon ni woor leen bu ngeen ko gisee ngeen wari bu ngeen ko gisee bu leen ko muure nag ngeen mottali fanweer loolu nag naka jekk moom réew mi ci loolu lañ tënk woon naka jekk yoon wi ñu nekk muy yoonu murit loolu lañ tënku di bàyyi xel suñuy kilifa duñu wax lañu topp ko li ci des yëpp ay ixtilaaf la ay wuute la te mbokk yi dëgg wuute nag moom ku am kilifa mën nga cee mucc kon ñu ngi ñaan ci suñu borom nangul ñëpp rek te yëkkatul ñu suñuy daraja dafa ñu tawfeex mbokk yi weeru koor a ngi dem waaye nag ñu xam ni koor gi de moom mooy tàggoo jëm déwén waaye jaamu yàlla mbokk yi du di jeex mukk bés yëpp dañ ko war a jàng yàlla waxtu yëpp dañ ko war a jaamu yàlla dañ ko suñu borom waxee ci alxuraan wa'budu rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin na ngeen jaamu sa borom daal di ko jaamu ba dee dikkal la rek niki noonu lañu suñu borom di waxee ci alxuraan ba tey di wax ni waxal ni sama julli gi sama noyyi gi sama dund gi sama dee gi ñeel na yàlla mi borom mi ne fi duma ko bokkaale kenn lii kat lañu digal te surat an'am xul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu kon mbokk yi ñu bàyyi xel ni koor gi day jeex kat waaye jaamu yàlla moom di jeex sunu borom dañ ko war a jaamu ci weer yëpp moo xam weeru koor la muy weeru saxbaan muy ramadaan muy sawaal moo tax borom xam-xam bi di wax naan kun rabbaaniyan wala takunu saxbaaniyan wala sawaaliyan doonal jaamukatub yàlla waaye bul doon nag saxbaaniyan maanaam koo xam ni day fonk weeru saxbaan rek wala weeru sawaal rek wala weeru ramadaan rek waaye na nga koy jaamu chaque jour mu sax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ahabbu ahmal ilallahi ma daama alayhim saahibuhu wa in xalla li yàlla gën a sopp ci jëf yi mooy li nga xam ni jaam bi da koy def mu sax donte lu néew la mu wax yoon sam wax ni suñ borom kat ku bëgg jëf ci sax la kon mbokk yi nañ tàmbalee woon ci biir weeru koor yi daal naafila guddi buñ ko bàyyi buñ naafila yi wàññi ko it nañuy naafila donte ñaari rakka la ndax loolu mbokk yi day dundal xol mbokk yi koor a ngi dem ñu war a am résultat bu ñu tuddee ragal yàlla résultat bu ragal yàlla ñu war ko am ci koor gi koor a ngi dem borom xam-xam yi ak borom xel yi ak ñi am yëg-yëg xam nañ ni weeru màgg a ngi tàggoo
kon nag mbokk yi ñu jëm ci feet te mooy Aidul Fitri te mooy feetu korite ñaan suñu boroom defal na tawfiix ban fekk ko muy bés boo xam ni dafa araama woor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni wala Seydina Abi Saïd Xudri yi dafa nettali wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere nañu woor ñaari fan yàlla mu ni fan wi nga xam ni mooy fanu korite ak bésu maanaam tabaski ñaari fan yi daal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tere nañu ñu woor ko ñu sopp lool mbokk yi te bis ba génn dem sa jullikaay wa ànd ak góor ñeek jigéen ñëpp ñu dem sa jullikaay wa sunu yaay Ummu Atita radiyallahu anha dafa wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo digal ñuy génn dem di sa jullikaay ba ci tabaski ak korite ya ne doonte dañoo am deretu reegal mun eggee toog déglu xutba ba jóge fa delluwaat ca kër ga sopp nañ ba tey ci bis booba julli waaye julli nag julli gi jiitu xutba bi xam nga bu dee ajjuma imam day xutba doogu julli waaye ñoo jëlee ci Ibnu Omar mu jëlee ci Saïd mu jëlee ci Ibnu Abbas yàlla gërëm wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat daan julli ba noppi doogu xutba waaye xutba ga nag nee na da daan ni digle ak rafetal li man kaana yarjullaha wal yawmal axir wa zakara allahu kasiran bokk na ci bi maanaam ngëneel yi nga xam ni nekk na ci bis booba wala ci julli googa kàbbar ga ñuy kàbbar mooy juróom-ñaari kàbbar yi njëkk ci rakk bu njëkk ba ak juróomi kàbbar si rakk ñaareel ba ak jàng fatiha waaye nag di sàbbal sunu boroom diir bésu bis bi nga xamante ni xëy nanu jëm ci jullikaay wa sopp nañ loolu kuy sàbbal suñu boroom allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila sopp nañ lool nit ki di ko sàbbal ci bisu eet boobu di sant suñu boroom bokk na ci liñ sopp ci bisu feet ba ku xëy sangu ak dox jëm ci jullikaay ba dox jëm ci jullikaay bu moo gën sax war boo xam bu lay oto nga yor yu mel noonu dañoo soppoon jullit ñi génn jaar ci mbedd yi bu ngir wane seen bari waay sopp nañ ci sangu ak leele ko lépp lu ci aju rek ak sol la gën a rafet say yére sopp nañ ko ca bis ba kon mbokk yi bisu feet baa ngoogu bëgg nañ nag képp ku xëy balaa ngaa dem sa jullikaay ba nga lekk tàndarma wala nga ndékki doog a dem boo xëy rek na nga lekk ndax da ngaa génn ci koor te bëgguñu bés bi di nuru ak koor bu dee lu mel ne feetu tabaski nag moom dañuy sopp moom nit ki bu xëyee jàpp duñ ko tuddee koor jàpp ba dem ca jullikaay ba bu ñëwee ba rey get xaram ba noppi daal lekk ca res wa njëkkee ko waaye bu dee nag korité dañoo sopp képp ku xëy rek wane ni tey moom wóoroo daal di wut loo lekk lu mel ni tàndarma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def kon mbokk yi fee jàngoogu ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal mbooleem ñi nga xam ni ñu ngi doon topp suñu jotaay bañ ko tàmbalee ba tey ñu koy jeexal ñaan suñu borom defal ñu si tawfeex defal ñu ngërëmal borom Tuubaa kon mbokk yi lii mooy jotaay yi nga xam ni ñu ngi doon sekk ak yéen di ci laayante biir ak yéen diir weeru koor gi di ñaan suñu borom jéggal ñu mbooleem rëcc-rëcc yi defal ñu tawfeex dëpp lañu seen ngërëmal borom Tuubaa sant nañ mbokk taalibe yi topp jotaay bi yëpp ak ci fépp fu ñu ko mënti toppoo moo xam ci chaîne YouTube bi Nour Darayni bi la wala groupe WhatsApp yi nga xam ne na si jaar mel ni ëttu diwaan kër Maam Koor lu mel ni siiwal weer ak Nour Darayni ba ca des ak min Nouril Wahyi ak mbooleem yeneen bërëb yi nga xam ne yëpp dañ fa transféré sunu jotaay yi rek ñu ngi sant mbooleem koo xam ne rek yaa ngi dégg sunu kàddu du ñu bëggee te xëy na mën nañ laa ñàkk a xam di la ñaanal tawfeex ñaan suñu borom defal ñu jàmm barke borom Tuuba
abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.